asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu Sénégalais yëpp di nuyu ñu nekk ci réew mi ak bitim réew di leen ñaanal jàmm ak sutura ak xéwal baax a baax. waaw ni ma ko jàngatee rek mooy comme ni ko ñëpp jàngatee ni ma ko gisee mooy ni ko ñëpp gisee dem nañ liggéey wàcc dem nelawi ñu woo ñu ni ñu am na ñu fa nekk ñu wàcc dem fekk ñu def li ñuy def ba ñëm ñibbi voilà noonu lañu ko gisee rek. waaw parce que dafa am ko waroon jàll après ñoom ñu tiimale ko seen pistolet après kooku tourné waat daw yee am ko muy yeewe xam naa ki mu doon yee nag avant muy jóg ñoom fekk na def nañ li ñuy def ba dem. waaw dañoo yor ay armes yu bari kay. waaye yóbbu nañ fa xaalis bu bari bu takku sax bu takku lañ fa yóbbu. xaw ma lépp man xamaguma dara fu ne comme affaire mi ngi ci enquête peut-être bu ñu jàppee ñëpp bu ñu taxawee mën naa am confirmation am ci liñ fa jël. depuis loolu daal man bagage yi may jënd ak yëpp dafa am machine bu ma koy stocké xoolaguma demaguma sax pour xool évaluer lan ak lan la waaye ku xool boutique bi xam ne lañ fa jël bari na daal. waaw non xaw ma ci dara yëpp mi ngi ci loxo yoon quoi man maa ngi toog di déglu daal sunu justice xam naa ni am nañ doole ci liñ bëgg a def. ñu ngi leen di déglu daal ñu ngi leen di déglu. waaw non bi may dugal affaire foofu moom kenn xamul kenn du ma gis parce que foofu moom kenn xamul ni maa ngi dugal wala maa ngi génn parce que fu mu nekk sax nëbbatu na ñi jàpp fii lañ dëkk wala dëkkuñ fi yooyu yëpp man amaguma ci lu ma leer en tout cas enquête bi mi ngi déroulé mi ngi dox. li ñu war a def ñun ñëpp rek mooy bàyyi yoon def liggéeyam man côté boobu moom du ma ci sori man daal li may ñaan mooy liñ ma jëlal teewaat ci samay loxo ma continué waat sama liggéey ñu continué waat suñu liggéey ñun waa entreprise bi. waaw non man côté boobu du may sori parce que man moom li ma xam laa xam mooy kaw liggéey jaamu yàlla liggéey wàcc dem tëdde loolu laa xam man daanaka nekk moom di xool ñi ñooy def wala ñiy defuñ loolu mbirum yoon la yoon daal bu defee ba tracé nit ñii la ñam doon li may njëkk a ñaan ci ñoom mooy ñu fay ma sama alal bi ñu ma jëlal comme ça sunu liggéey mën a commencé waat comme foofu. non man xàmmee ma kenn man kay fi ne damaa toog sama kër di xaar en tout cas yàqal nañu sama liggéey maa ngi toog di xaar di leen xaar ñoom comme ça heure bu ñu paree rek man bu ñu ma fayee man sama liggéey ma mën a continuer waat sama liggéey parce que sama yëf la quoi maa ko moom. jeunesse bi di leen ñaaxaat rek ñu gën a góorgóor am jom liggéey parce que liggéey dëkk bi bu ñu toogee liggéey mën nañoo am lu nekk parce que liggéey rek gis nga képp ku lay wax ni la ñii liggéey amay dégg ñu naan fii ñii liggéey amuñ ñii foo ñoo am bien vrai que loolu gars yi am na waaye psychologiquement loolu man gëwuma ko parce que man damaa gëm ni lu ma mën a am sama liggéey moo koy may liggéey rek laa gëm su ma xëyee ci laay nekk ba dem tëddi ma dem tëddi waaye tamit di ñaaxaat rek suñu autorités yi ñu dimbali liggéeykat yi te bàyyi fokkat yi boo xoolee ñi dàq foo ñoo gën a mën a nekk dund bu luxe wala yooyu loolu tamit mën naa yóbbee jeunesse bi kottu gaal geeg yooyu mel na waaye ñun moom demuñ dëkkuñ fii lañ toog gën jéem a développé suñu réew te xam naa ni yàlla mën nañu cee jàppale voilà daal bu ñu kenn dimbaliwul it yàlla mu ngi fi ak ñun te yàlla ñu yàlla may wér nañ góorgóorlu bokk ci ñuy jëmmal dëkk bi defar ko mu jëm ci kanam incha allah. waaw daa mel dafa paan nag parce que xam naa dañu kaa taal pour ñoom ñu kii ko quoi ñoom ñu bàyyi ko fi voilà. pick-up bi waaw normalement war nañu ko jox borom parce que dañu kaa sàccoon rek de waaw. waaw mais man moom xam nga sàcc yi xam nañ ma loolu xamul na loolu du ma ci mën a kii parce que man boutique laa yor rek boutique moom boo ko yoree ñi ngi lay xam te xamoo leen sax mooy ëpp yow ñi ngay xamanteel. non man fréquenté wu ma kenn fréquenté wu ma man damay xëy ubbi liggéey fee ñi fay jënd ñoo fay dugg ak ñi fay def leneen waaye fee moom ku fay toog pour fréquenter amu fa d'accord voilà fee liggéey moom lañ fay def ba wàcc jot ñu dem wàcc. sant sénégalais yëpp gis naa niñ taxawoo métit bi niñ ko bokkee ak man bien vrai que am na ñeneen ñoo xam ñi ngi xalaat leneen wala leneen
waaye daal li ma mën a xam ba xam ko daal mooy sunu réew mi am na lépp. am na lépp bu ñu fi bëggee ku lu fi waay bëgg ci jom ci fulla mën na ko am man loolu laa gëm man amuma kenn koo xam ne gëm naa ne mënu ma laa romb wala mënu maa mel ne yow léegi nag bu ko ñëpp amee noonu rek Sénégal mën naa développé ah voilà bàyyi xalaat ni du baax lu mu gën a metti nag war nañoo mën a gën dina baax quoi loolu moom mbirum yàlla la loolu la ñu yàlla digal te loolu ci lañ war a nekk ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp merci beaucoup jërëjëf